suuratul fajr fajar ji. بسم الله الرحمن الرحيم ci turu yàlla yërëmaakoon bi jaglewaakoon bi. والفجر ci fajar ji. وليال عشر ak ci fukki guddi yi. والشفع والوتر ak ci tollanti bi ak ci lu tolli. والليل إذا يسر ak ci guddi gi suy dox. هل في ذلك قسم لذي حجر ndax nekkul ci loolu ab ngiñ ngir ab borom xel. ألم تر كيف فعل ربك بعاد ndax gisuloo naka la sa borom def waa aad. إرم ذات العماد ak iram bi di borom keno bi. التي لم يخلق مثلها في البلاد bi nga xam ne mësuñu sos lu ni mel ci menn ci réew yi. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد ak waa samuud ñi nga xam ne daan nañu yatt xeer yi ci xur yi. وفرعون ذي الأوتاد ak firawna mi doonoon borom jën yi. الذين طغوا في البلاد ñi nga xam ne bewoon nañu ci réew yi. فأكثروا فيها الفساد te ñu bari loon fa yàq gi. فصب عليهم ربك سوط عذاب sa borom nag sotti ci seen kaw yarum mbugal. إن ربك لبالمرصاد wér na ne sa borom mi ngi ci fuglukaay bi. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن nit ki nag su ko boroomam nattoo ba teral ko te xéewalal ko muy wax nag sama boroom teral na ma. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن waaye su ko nattoo wàññi wërsëgam muy wax nag sama boroom toroxal na ma. كلا بل لا تكرمون اليتيم déet waaye du ngeen teral jirim. ولا تحاضون على طعام المسكين
te du ngeen soññe ci dundal miskin yi وتأكلون التراث أكلا لما te dangeen di lekk ndonoli lekk gu tar وتحبون المال حبا جما te dangeen bëgg alal ji bëgg bu tar كلا إذا دكت الأرض دكا دكا déet suñu mokkale suuf si mokkala mokkal وجاء ربك والملك صفا صفا te sa boroom dikk ak malaaka yi ñu di sàppey sàppe وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى bés boobu ñu indi safaray jànnama bés boobu nit ki dina fàttaliku waaye lu ko fàttali gi di jariñ يقول يا ليتني قدمت لحياتي muy wax aka neexoon ma jiital lu baax ngir sama dund فيومئذ لا يعذب عذابه أحد bés boobu nag duñu mbugal mbugalam kenn ولا يوثق وثاقه أحد te du yeewi yeewam kenn يا أيتها النفس المطمئنة ey yow bakkan bu dal bi ارجعي إلى ربك راضية مرضية dellul jëm ci sa boroom di gërëm di kuñu gërëm فادخلي في عبادي kon duggal ci samay jaam وادخلي جنتي te duggal sama ajjana